yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu Pastoor TV Pastoor TV lu ngeen dugg dafay baax Pastoor TV. salaamaaleykum mbokk yi am mbégte ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Pastoor TV partout ci monde bi mbokk yi tey seen émission seetu làmb dañu ñëw fii nga xamante ne tey moom mooy Géejawaay seet si fi ndaanaan champion bu ñuy wax Bébé Elton waaye balaa ñëw ci moom dañuy baalu àq ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre ci Pastoor TV ci tabaski bi ñu jógee di leen baalu àq di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm saa su ne ndaxte ku lay déglu moom wala ku lay seetaan moom amoo fayam te nag maa ngi Géejawaay fi laa ñëwoon ak Bou Siteu waaye tey ma ñëwaat fi ak Bébé Elton ndaanaan champion nga xam ne moo ngi mujj fële sa Ibamar moo ko waa seen tour ndeysaan yàlla defal ko ci defet mais ndaanaan la champion la tey ma ñëw seen kër waxtaan ak moom ci làmb waxtaan ak moom ci actualité jamono ji nga xamante ne moo am Géejawaay ak làmb ndaxte loolu moo ñu fi indi dama koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyu ak askanu Sénégal bi ko suivre ñu mën a wéyal waxtaan bi Bébé Elton maa ngi lay ziar. waaw maa lay fay doom day ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi maa ngi sant sama ñaari waajur di sant sama sëriñ sëñ Ousseynou Mbacke mu sëñ Atiyax waaw di sant kilifa diine yi ak kilifa aada yi di baalu àq ñëpp waaw di sant waa Géejawaay Gunaas gi ma yeewoo xama ñetti mbaar moom sa réew xama di sant kilifa diine yëpp di leen baal àq di leen baalu àq. gannaaw bu nuyoowee dañuy dugg ci waxtaan bi tey bu ñu laaj kan mooy Bébé Elton tey loo ñuy wax. waa Bébé Elton Géejawaay la dëkk Gunaas xama fii laa juddoo fii laa yaroo fii laa màggee waaw doon dem école de lutte Balla Gaye di fa seetaan entraînement gaay di doon seetaan ñoom Balla Gaye xam nga di leen seetaan affaire yooyu noonu chaque jour may jël ngemb yi di ko indi fii sama yaay di ko fóot affaire yooyu noonu xam nga noonu benn jour ndem si yàlla bàyyi Balla di ko ñaanal fa mu tëdd yàlla na ko gënal fii mu jóge mu ne ma da ngay takk ngemb bëre affaire yooyu ma commencé di foo xale yi di bëre noonu affaire yooyu ba yàlla dogal tey ma nekk mbër. loolu moo tax mu nekk mbër ban année nga toog ba si yàgg nii dama war a dugg ci làmb ji ndax am naa niveau bi mën naa bëre quoi. waaw man 2015 laa bëre sama premier combat waaw. moom nga bëre sa premier combat. waaw premier combat 2015 laa bëre sama premier combat avant tout nag maa ngi doon bapat doon naa dem ay Fimela Diofior Fatick. kon jot ngaa dugg ci àll bi. waaw dem naa ci àll bi bëre Fatick Diofior Fimela xam nga fu nekk laa dem di bëre naa arène nationale Issa Ndiarème bëre Yoff Golf xam nga fu nekk bëre naa fa quoi jàmm gën sax bëre naa fa. mais lan moo la dugaloon ci làmb ak lan moo la tuddee Bébé Elton ndaxte Elton ku ne xam na ni Géejawaay la nekkoon fi monument nekkoon fi jàmbaar nga jël ko tuddee ko sa bopp lan moo tax nga tudd Elton ak lan moo la dugaloon ci làmb quoi. waa man Elton li tax ma tuddee ko sama bopp mooy maanaam qualité yi mu am te dafa nekk nit koo xam borom baax la wax dëgg yàlla dama daa nekk école ba di entraînement xama suñ ma daanee mu ne ma jugal nii ngay def ak nii boobu mënaguma dara mën naa ne ba may ñëw école de lutte Balla Gaye benn mboot laa mën mboot kese dëgg yàlla léegi suñ ma daanee mën naa man nii ngay def ak nii ba yàlla dogal tey may bëri sama premier combat ba tuddee ko xama sama bopp quoi. loolu moo la jàppale ci lu bari quoi. waaw moo may taxaw ci lu bari sama premier combat arène tamit mu dem xama wutal ma gàllaaj fépp jël ay bagaasam jox ma dem bëri daan di ko sant bu baax di ko gërëm mi ngi États-Unis mais jamono ji yaa ngi koy dégg nii. waaw maa ngi koy dégg di ko baalu ak ci tabaski bi ñu jub bi ñu jëm bi ñu jugee waaw maa ngi koy baalu ak bu baax di ko baal ak di ko wax xama grand bu baax la foofu mu nekk yàlla na ko fa yàlla defal xéewal lu kawe njortam ci kàttanu yàlla ndax jantal grand la quoi. yaa si ñaata combat jamono ji. waaw maa ngi samay 4 combats nag waaw. ñaata victoire. 2 victoire benn défaite benn match nul waaw. tey boo ñu doon fàttali say combat ñi nga daan. waaw man maa daan Caatu Saalum maa daan Bébé Lambaay. waaw maa daan Bébé Lambaay Waasintoor daan ma nii la ñaq 2. numéro 2 waaw moom laa mujjee bëre ñaq 2 laa bëree sama 3e combat ñu niil après ma bëree ñaq 2 ma bëree kii Waasintoor mu daan waaw. mais bi ngay jël Waasintoor boobu xamoon nga ko. waaw Waasintoor moom bi mu ko jël xam naa ko nii rek parce que moom wax dëgg yàlla dama ma daa fekk Petersen may jaayee foofu xam nga Petersen laay jaayee
xam nga mu daan. kon à part làmb am na beneen liggéey booy def. waaw damay liggéey de mbëri nañ dem liggéey ji xam nga di profité di nuyu Maysa sant yàlla boutique temps maa ngi foofu laa nekk parce que Maysa daf may jàppale waaw di ma dooleel samay combat da ciy def lu bari xam nga di ma jàppale di ma dooleel échange daf maa jël uuf ma ci wetam foofu laa nekk sant yàlla boutique bi nekk Colobane waaw foofu laa nekk échange nii xam nga waaw Maysa nag mooy sama lépp di ma jàppale biir ak biti di nuyu magam Xaadim Gueye maa ngi koy nuyu bu baax di ko bépp employé bu nekk Maysa sant buy liggéeyal Maysa rek maa ngi koy nuyu di ko sant di ko gërëm waaw di leen baalu àq bu baax waaw. nga jóge ci Wassintor bi nga fa jóge ba léegi amul benn promoteur bu la woo di la proposer ay adversaire waaw promoteur yi bëri nañ nag wax dëgg yàlla bëri nañ trop macha allah di ma woo mais woo nan ma wax ma Sibor waaw bu jaxaay ban desul lu dul joxe avance bi Sibor ruux delloo avance bi. moom moo ruux waaw moom moo ruux waaw. ak ñeneen damay bañ a lim mais am na ñu bëri ñoo xam ne si barki Serigne Touba mooy loolu seeti nañ leen ñu nangu ba ci biir ba avance dara desul lu dul génne avance ñu daw génn. mais mosuñu la woo benn promoteur mosu la woo di la waxi Laurent Ndiago parce que ñaar affiche bi gisoon naa ko bu yàgg ci ay groupe ñu koy def ay collage combat boobu mosuñu ko taxawal. non Laurent non yeggagul pourvéegul mooy lan maanaam. non pourvéegul. yaa si ñaata combat 4 combats. man 4 combats. 2 victoires nga si am ci 4 combats yooyu. waaw moom 2 victoires la am. waaw moom 2 victoires la am. waaw 2 victoires la am. kon pourvéegul man 4 combats la am. non yooyu ñaar combat boole na leen xam nga lu tax ma ni combat parce que combat coow lay doon. combat coow Laurent bu pourvé rek ñu bëri amul benn problème. man bu wóor na yàlla bu pourvé ñu fay ma li ma soxla barki Serigne Touba ma bëre ak moom te dama koy daan mais du ma taxaw fenn di ko laaj déedéet. mais Laurent ku am 7 combats la daan fii la dëkk Guédiawaye. non waa mais daan Bou Siteu taxul nga mën a bëre Bébé Elton. mais Bou Siteu mu la palmarès. non taay yamul xam nga taay yamul tey jii seen waa koñ duñ ko dugal mu ko ci Bébé Elton. la moo tax du ko dugal ci Bébé Elton. xalaatuñ ko dañ koo xalaat man may moroomu Liss Ndiago laa war a bëreel. waruma bëreel non bàyyi du sa morom nag bàyyi. laa ilaha illallah barke sëñ Touba suñ combat maak moom bu taxawoon ngay xam Liss du dara. billaahi wallaahi maa leen gën a sañ maa leen ëpp doole maa leen dàq bëre maa leen ëpp jàppale. barke Seydina Mohamed ku ma ji jël dama lay wàccee. waay yow ku ma fekk may sumee koog Laurent loolu. Laurent tarkindaa la de tarkindaa yow ñooy ñëwee de. man Baye Fall laa nag man Baye Fall laa waaw. di doomu Guédiawaye teg ci yaakaaru Guédiawaye fii Guédiawaye dañ maa gëm de fii barke Seydina Mohamed man maay seul mbër bu fi mujjee bëre mais wax dëgg yàlla heure bu may bëre ñëppay maire yeeg paa yi ñëpp ñooy jël def seen doole def seen alal ba pare ñëw taxaw fii di ma soutenir. si diggante ak Thiatou Rebeuss. waaw combat la loolu sax mooy combat bi combat bu neex a ngi noonu. bari gars yi woowuñu la dina ko wax. non benn promoteur woowu ma mais su ma amee Thiat jël su ma amee Parisien jël xam nga man damay wax li nga xam moo logique quoi su ma amee Thiatou Rebeuss damay jël su ma amee Thiatou Parisien damay jël. mais Boussa numéro 2 nga xam ne temps yi mu ngi mujj fële ca arène nationale. dafa lu garaaw ceeb bu xonk. non kooku sama fils la. waaw di ko ñaanal ndam li jik ko kooku sama fils la kooku mën naa ni sama deuxième combat la bëre premier combat am waaw daal di daan. mais di ngeen bëre. waaw mais kooku sama fils la kooku moom du ma bëre ak moom. sama fils moom amu ci làmb ji. non kooku du ma bëre ak moom parce que li nu boole dafa bëri. moo leen boole. waaw danoo nekk ay gaan ba pare nekk ay xarit man Boucher daf may jàppale te kooku rek Boucher la. moo tax du ma bëreeg moom alal du ma xaalis du ma booleeg noonu man képp ku dëkk Guédiawaye du ma bëreeg yow képp koo xam si da ngaa dëkk Guédiawaye dem feneen tamit du ma bëreeg yow déedéet. 2 giga. 1 giga 1 giga wala 2 giga. 2 giga. 2 giga dama nekk jàmm gën wala 1 giga. 1 giga non kooku du ma bëreeg moom. non kooku dama tax doo bëreeg moom parce que 1 giga nag temps yi dafay prouver de. ñooñu 3 combats la am 2 victoires la ci am benn défaite. non ñooñu déggoo li ma la wax du ma seen morom non boo yooyu dinaa taxaw di bëreeg ñoom ñu ma yeb non. la moo tax ñu lay yeb. parce que loolu combat la. kooku du ma bëreeg moom. man boo may wax danga may wax combat yoo xam si bu ma summee ko dongali ñu summee ko dongali dina neexoo quoi. mais yow 1 giga du neex. 1 giga kooku du ma bëreeg moom.
ci làmb. mais yow kon wax nga ni doo bëre ak moom. kooku te loolu ay làmb yu logique la. non man kooku 1 giga du ma xanaa ñu fay ma 1 milliard. su ma fayee 1 milliard. ma bëre yow loolu yow fay ñu ko mbër mag dina ko fay. waaw déggoo li ma la wax parce que déggoo li ma la wax sunu seen waa koñ waa jàmm gën bu ñu dajalee ba am 1 milliard jox ma ko ma bëreeg 1 giga mais 1 giga du ma bëreeg moom. bu dul loolu du ma bëreeg moom xanaa loolu jeex na 1 giga du ma moroomam sax bokkuñu sax. mais loo bëgg ci làmb loo xam ne da nga koy rêvé nga xam ne ñëwagul mais da nga koy rêvé toog di ko xalaat nga xam ni wax dëgg yàlla lu am solo la ci làmb nga xam ne tey bëgg nga ko daal maanaam lu ci mel ni roi des arènes lu ci mel ni tey dem sa tur fu sori loo bëgg ci làmb daal. non man moom damay ñaan yàlla nekk roi des arènes parce que kuy dugg ci làmb ak métier yëpp ñoo yem quoi dama ci ñaan yàlla teral sama waajur di ñaanal sama papa fi mu jugee yàlla na ko gënal fi mu jëm xam nga affaire yooyu waaw di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xaare àjjana sam papa xam nga waaw nit ku mën a sonn ci doomu aadama xam nga koo xam ne si daal xam nga taxaw na ma fépp donte xaw ma ko sax bi ma nekkee xale la daal di wàññeeku waaw maa ngi koy ñaanal xam nga fee mu nekk kinal ko fi mu jugee quoi ci kàttanu yàlla waaw di sant sama yaay bu baax sama yaay laa bëgg a teral moo tax ma dugg ci làmb billaahi wallaahi taala te bientôt incha allah dinaa ko teral ci làmb incha allah waaw làmb moom bëgg na sama rêve mooy nekk ci roi des arènes bëreewu ma ndax am tour déedéet man avant may bëre sax nit ñi leen maa xam waaw avant may bëre parce que dama daa jël samay bagage di dem ay Colobane fu nekk di dem jaay nit ñi xam ma ci jom ak fit ak fula ak fayda xam nga du ma dugg loo xam si waruma cee dugg xam nga may ñaax mbëri tamit ñuy liggéey diñ ci sa bopp bul ñaan kenn waaw bul gis kenn ba ñeew ko loo am na la doy gëmal sa bopp waaw nit doomu aadama dafa war a gëm boppam man loolu laay ñaax mbëri waaw. mais ñu bari dañ ne comédien nga maanaam tey doo mbër comédien nga quoi loolu ñu bari loolu la jàppee tey. waaw kum neex nga taxaw ni Bébé Elton comédien la parce que jamono Sénégal fii dafa doy waar pour nga am fi tur rek dafa metti kon bu la yàlla dénkee nga am tur waroo tontu ñenn ñi man du ma tontu ñenn ñi ku naan ma comédien nga man kooku laa gën a jàpp sax muy sama xarit parce que man tey jii su ma deful woon dara du ma wax loolu. man damay dem ci ay dëkk barki Seydina Mohamed ma tourné ñu woo ma loolu tey jii maa ngi ciy sant yàlla bu baax donte li ma def ci làmb bëreegul mais wane naa ci jom ak fit ak fulla ak fayda ba tax nit ñi naw ma damay romb nit mu yëkkate xaalis bari jox ma waaw barki Seydina Mohamed xam nga di sant waa Sénégal ñëpp parce que ku deful dara doo dégg dara damaa def dara moo tax ñuy taxaw naan kii koo dégg mu naan Bébé Elton comédien la o dafa soxor wala tur bi ma am moo ko neexul nan def ni man tur yombul fii Sénégal de. mais temps yi bu ñu xoolee géejuwaay ci làmb dañu commencé di am ay wax ju sew maanaam ay wax yu ndaw rek yoo xamante ne mën na indi ay problèmes yu bari mu ci diggante Tête de File yi nga xamante ne tey moom mooy écurie bu Waalo ak écurie bu Balla Gaye nga xam ne même géejuwaay bi la. ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Balla Gaye nga xam ne yàgg nañ ku ne xam na leen ci xarit tey boo gisee tey ñu indi ay problème ci ñoom ñu yoo wax ji sew tey noo ko gisee. waa man loolu du ma ko rafetlu xëy na dañoo déggantewul rek mais géejuwaay benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar ñun ñëpp ñoo yem xam nga ku nekk yéene sa morom Balla Gaye dafa yéene Lac de Guiers yéene Balla Gaye yaa may dégg mais nag xam nga gars yu bëri ñoo xamul seytaan yi ñooy yàq rek yaa may dégg mais Balla Gaye ak Lac de Guiers ñoo bokk ndey ak baay mais tey jii li Balla Gaye wax Lac de Guiers loolu dara newu ci dëgg yàlla sama gis-gis Lac de Guiers li mu def tamit geste bu noble la woo ko ni ko carrément kaa ñu liggéey parce que da ko maanaam da ko yéene quoi moo tax mu woo ko ni ko kaa ñu liggéey kon tey jii ku la ni kaa ñu liggéey même bu dul dara. mais xëy na dafa bëgg maanaam 100% comme ni nga ko gisee Pikine gis ko Parcelles xam naa loolu la bëgg ci Balla Gaye. Géejawaay fii ñun ñoo njëkk a def 100% kuy def 100% ci ñun la ko gisee kon loolu sant yàlla la waaw instant yi sama grand Lirou Diane maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm mi ngi ci liggéey bu doy waar xam naa bientôt rek di nga gis gars yi booloo waat doon benn parce que xam nga seytaane xam nga daa bëri doole quoi mais Lac de Guiers ku bëgg Balla Gaye la barke Seydina Mohamed man xam naa ko ku fonk Balla Gaye la ku respecté Balla Gaye la
Balla Gaye tamit noonu ku bëgg la de Guiers la ku ko respecté la gars yi nag Sénégal ñooy yàqu quoi mais loolu dara néew ci kaa ñu liggéey Balla Gaye taxaw ni ko carrément man dama am écrit mais loolu dara néew ci wax dëgg yàlla xam nga nan rafetal soow mi xam nga duggee ko marché quoi pour man. dëgg la ndeysaan Bébé Elton lañu invité tey mbokk yi ñu fekk ko fii nga xamante ne tey moom mooy Guédiawaye mu nekk mbër mu yaru mbër moo xam ne wax dëgg yàlla amul benn problème mais temps yi passé dañu gis sa diggante ak waa seen tour dafa amoon ay problème yu ndaw yoo xamante ni dafa amoon ci écrit bi ngay def woon dafa daanoo dem ci écrit bi nga gétee groupe bi écrit bi maanaam da nga amoon ay problème ak waa écrit bi quoi. non aw ma woon ak problème waa écrit bi parce que man ku ma xam ni man écrit bi ma nekk sax dañ maa bëgg waa école de li Balla Gaye ñëpp di leen nuyu au passage di nuyu sama ménage di nuyu suñu coach Lamine Golo maa ngi koy nuyu di nuyu Mbës di ko baalu àq Lamine Golo ak Mbës maa leen di baalu àq di leen baalu àq yàlla na ñu yàlla boole jégal ñu teew ko ay déwén waaw di ñaanal père Balla yàlla na ko yàlla xaare àjjana ci kàttanu yàlla waa école de lutte Balla Gaye ñëpp ku ci am combat yàlla na la yàlla may ndam ku ci amul combat yàlla na la yàlla may combat yàlla may la ndam man écurie bi ba ma nekkee booy laa fa nekk ba ni ma nekkee nii kon damay sant yàlla ñoom dañ maa bëgg mais nag réeroo mënta ñàkk sama combat Wassintor Lamine Golo chaque jour combat bu ma am day ñëw stade parce que moom mooy suñu ménagère mooy suñu tedd coach mooy suñu coach quoi léegi suñu coach la kon combat bu am dafa war a dem sama combat bi passé xaw ma li tax ñëwul quoi mais woo naa ko mun ma mi dina ñëw incha allah man it su ma ko gisul il faut ma am lu ma xama doomu aadama matul par des fois mais su démb doon tey na ma waxee boobu du ma ko waxee parce que damaa meroon mais Lamine sama lépp la sama xarit la parce que ni mu doxalee moom chaque jour lu rafet lay def wax dëgg yàlla waaw école Balla Gaye ak écurie Waalo écurie Mor Fadam waa Guédiawaye ñëpp jàmm leen seq ñun ñëpp man fu ma dem da nga yaakaar fii laa bokk waaw wax dëgg yàlla waaw di ñaanal waa Guédiawaye ñëpp ñu booloo doon benn te xam ni xamam mbooloo mooy doole waaw di ñaanal Balla Gaye 2 tamit xama combat bii mu jëm la 7 août di ko yàlla may ko ci ndam ci kàttanu yàlla ndax grand bu baax la waaw moom laa bàyyile sama bopp nag waaw moom laa bàyyile sama bopp parce que sama combat bii passé ay coono yu metti la ci daj dem na ba may jël otoom di ma yóbbu 4 heures du matin di ma yóbbu din xamal loolu ku koy def kooku sa xarit la gis ngeen vidéo yi di ma jàppale entraînement mooy bëgg a rey ba pare su ma paree mu jox ma reer xam nga jàppale ma xam nga mbërum ndaw moom dafa metti waaw ma koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal combat bi mu jëm yàlla may ko ndam di ñaanal Lac de Guiers 2 tamit yàlla may ko combat yàlla may ko ndam ndax grand bu ñàkki ñaan la waaw di ñaanal sama doomu nday Orca Mbaytin 2 sama seex la sama xarit day bëre dimanche le 17 juillet waaw di ko ñaanal ndam ci kaw boo yëmbal ci kàttanu yàlla waaw di ñaanal képp ku nekk Guédiawaye ku am combat yàlla na la yàlla may ndam. Balla Gaye Gris Bordeaux. waaw maa ngi ci Balla Gaye. ñëpp xam nañ yaa ngi ci Balla Gaye mais maam combat boobu noo ko gisee. non combat boobu combat bu neex la. ndox du bàyyi yoonam. Balla Gaye de instant nii. barki Seydina Mohamed boo ko jige woon nga xam ne gaynde mer la fanaanoo. billaahi lam daawul def bu njëkk loolu la commencé waat di ko def. xam nga Balla Gaye daana matinaalu sax mais daaw ko farataal quoi bu njëkk ba nam meloon daa matinaalu 4 heures du matin ngoon mu ñëw xama ay midi mu dem saal ngoon mu ñëw xama dem école ñëw contact mi ngi koy def kon xel dal na quoi xel dal na waaw maa ngi koy ñaanal combat bii mu jëm yàlla na ko ci yàlla may ndam Gris nag santuñu ko dara na ñëw mel ni kuy photo daa taxaw léegi de. barki Sëñ Tuubaa bu ñëwee ñu yen ko lu metti Balla Gaye 2 moo mën téeméeri Gris Bordeaux su ma yoroon sama 1 milliard ci Balla Gaye laa koy teg moo gën a assuré moo gën a nekk xale moo gën a capable moo gën a vivacité moo dàq bëre barke Serigne Touba Balla Gaye dañuy wax rek mais Balla Gaye mooy métti si làmb ji moo fi nekk waaw moo fi nekk moom la fi yàlla teg. mais Gris Bordeaux màggetul de war nañu yaakaar ne Gris Bordeaux dafa màgget. dafa màgget 80 ans yi léemu mat dafa màgget waaw man Gris 2 sax laa soxla ñu jox ma ko ma du ma ko daan ko du dërëm mag la. yow dama temps yii passé noonu dégg na wax ngay wax ak Reug Reug. waaw yow sa diggante ak Reug Reug lan moo ci ne diggante boobu. Reug Reug nag
Reug Reug damaa am yéene bëreeg moom quoi man su ma bëree ba nekk roi des arènes. te wala yow lim daan guy gi moo tax nga mer. non pas guy gi sax pas guy gi mais man damaa am yéene bëreeg moom xam nga borom bitigu mbagg boo xal xolam magasin mi ngi ci. waaw man Reug Reug damaa am yéene bëree ak moom barke Seydina Mohamed Reug Reug bu demoon ba yor bant billaahi wala bu mu ko fekkee dinaa ko këdd mu daanu ma avancé. damaa am yéene bëreeg moom wax naa ko daje nañ Yoof mu taxaw wax ma ko yaa may de mu ni ma Bébé Elton yow lan ngay nekkee fii di ma sànni xeer affaire yooyu sa mbëri maa leen man ko billaahi wallaahi mënoo mun ma xama ni guy gi maa ko mën foofu ma ne ko billaahi da nga koo daan mais mënoo ko affaire yooyu ma ne ko boo Sa Thiès da lay daan far fos loolu far fos la mu ree Sa Thiès am na combat de. Sa Thiès combat am yëpp bii moo ci gën a yomb ma wax la ko tey. bii métti na ci moom de. bii moo ci gën a yomb combat am yëpp xam nga dañuy wax contre Jordan moo gën a gaaw ci combat am mais bii mooy gën a yomb incha allah waaw di ko ñaanal ndam xam nga di ñaanal guy gi sama xarit la sama doomu yàlla sama lépp la. bañ na ko ba bu jugee États-Unis chaque jour daf may indil serite waaw sama combat bi passé 7 kilos protéine la ma jëndal jox ma may ma xaalis bëri. waaw di sant waa Géejawaay ñëpp di sant may sa sant yàlla boutique. kon da nga naan ci protéine léegi. waaw non protéine pour kii pour defar yaram bi la nekkul ay doom quoi protéine maanaam képp kuy entraîner rek da ko war a naan quoi. waaw bu mu fa jógee maa ngi sant may sa sant yàlla boutique daf may jàppale di sant Ndongo Kolobane di sant Ale Fall di sant Ale Thiam. waaw di sant Cuun boutique nag sama doom yaay sama xarit waaw Cuun sama xarit la waaw sama doom yaay la fee la ma fekk Colobane di sant Baye borom salle musculation maa ngi koy sant waaw di sant Andaw waaw di lancer benn message waa Géejawaay dama bëgg autorité bu nekk Géejawaay xool leen ci waa Diamaguène maanaam waa Diamaguène xoolal seen mbër yi autorité bu nekk Diamaguène day bu seen mbër amee combat dañ koy jëndal ay billets ñun fii amuñu ku dul Ahmed Aïdara bëy di ba xama Andaw xama ak autorité bu nekk Géejawaay dee leen def noonu di jëndal seen booyi billets loolu dafa rafet heure bu élection jotee da nga leen di woo ñuy ànd ak yéen kon xama bu ñu amee combat ngalla bu leen ñu sax may xaalis dee leen jëndal ticket yi ñu koy jox gars yi waaw di sant waa Géejawaay ñëpp di sant suma yaay bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ba mu fekkee sama njëriñ sant waa Géejawaay ñëpp aw ma seen fay waaw di sant Marle 2 di sant sama xarit Double waaw di sant sama xarit Mbaytin 2 di ko ñaanal dimanche yàlla na ko yàlla may ndam di ñaanal Lajoor day bëre samedi Lajoor yàlla na ko yàlla may ndam ak képp ku nekk école Balla Gaye maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam. wasalaam foofu lañ ñëwoon tey ci Géejawaay seet si fi Bébé Elton mooy nii xam nga mbër mu yaru la mbër mu am discipline la comme ni mu ko waxee woon sànq rek mbokk yi bi mooy seen 3e numéro émission seen seetu làmb fii la ñuy yam ak yéen ba beneen yoon ak jàmm ci beneen numéro. mais nag doom day may sa temps yi daf may jox complément alimentaire yu baax may sa sant yàlla boutique moo may jox lekk bu baax xam nga mbër ku koy jox lekk moom la xam su ma xëysee Colobane su ma xëysee dina ma jëndal 7 hamburger moom laay ndékkee non sans farce 7 hamburger la may jëndal ma ndékkee ko xam nga naan benn bidon ndox sàmb sama ngor añ bi bu jotee mu jënd palaat 7 palaat la may jëndal 7 palaat palaat 700 maanaam bool bu mag lay doon waaw non maanaam palaat ceeb yu 500 yi la may jëndal 7 yaa may dégg ma boole ko lépp dóor reer bi mu jox ma ñaari junni ba pare jëndal ma doomu xaal ak benn pizza. temps yaa ngi ci dara de. kenn day moom may se kenn day moom moo mën ñëpp moom la fi ne yaa fi ne yow la fi yàlla teg yaa wóor doom yaay sant yàlla boutique kenn du yow koo jaayul tisi baaxul barki Serigne Touba ko solu sa xoolal fi mu ma génn ci korité gi lii de la ma jox barki Serigne Touba boole koo xaalis bëri kenn du moom yaa mën ñëpp. may sa sant yàlla boutique xam naa ne kon mbër mu am dina la rey de parce que li muy lekk nii xam na ay waay. Alboury temps yaa ngi gaañ Alboury de kon. kooku dama ko xooluma ko sax kooku may sa moo mën ñi ko yor ñëpp. am nañ mbégte mbokk yi damay nuyu nag koo xam ni manager la ci man léegi muy Jaw Faram
maa ngi koy nuyu bu baax Jaw Fara Rakke Alburi ndeysaan maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziare di ko baalu ak ci tabaski bu baax a baax ndax nit ku baax la nit ku yaru la nit ku am ngor la waaw wax dëgg yàlla loolu mën nañ koo seede ci moom di nuyu nag waa Mbëlëxe yëpp ak waa Tiwaawan yëpp waa Jolof di nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp di sant ñëpp tamit ba beneen yoon ak jàmm jaa ngeen jëf. Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu Pastoor TV lu ngeen dugg dafay baax Pastoor TV